asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa monde planète Ndongo Lo bi yëpp ndax ndeysaan Ndongo Lo moom yaakaar naa léegi romb na international léegi planétaire Ndongo Lo la ñuy wax léegi ñu ngi ci sur le planète bi fépp boo dem ci àdduna bi waaw Ndongo Lo la ñuy wax tamit fa mu nekk yàlla ko gënal fi mu jógee foofu tey loolu la ñu bëggee ginnaaw bu ñu nuyoo suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi di bëgg tamit xam si Ndongo Lo yi rawatina nag waa ahlu Ndongo Lo bi ñëpp ak waa planétaire Ndongo Lo ñëpp bàyyiwuñ kenn di wax tamit Sénégal am nañ tiis bam suñu kaw mu ngi Cheikh Béthio Thioune di jaamu Serigne Saliou ku ne xam na tamit ndeysaan Ndongo Lo ndeysaan tamit waaye Cheikh Béthio la woon ndeysaan daana dem ay tantam di way lu neex a neex ndeysaan Cheikh bi tamit di ko bëggee bu baax di ko sentir ñu nga koy jaal di ko jaalit ñëpp di wax tamit ñoom ñaar daal yal na leen yàlla dolli ay leer fa ñu nekk gënal leen fi ñu jóge fuuf di ko jaale ne képp ku cantaakul ginnaaw loolu wéyee tamit tey dañuy ñëw ndeysaan di waxtaan ak fans yi di waxtaan ak les téléspectateurs di télévision Bëgg Ndongo TV international la télévision autrement waaw la télévision autrement de Ndongo Lo ça c'est de mission dëggal jubal leeral di wax tamit ndeysaan ñi nekk ci kaso yi yal na leen suñu borom tamit wàllu ba ndeysaan caabi féete leen ginnaaw ñu génnaat nekk seen jàmm ak seen salaam di wax tamit ndeysaan ñu nekk ci hôpitaux yi yàlla su ma leen fëgg seen bopp ba ñu génn si jàmm ak salaam di wax tamit Sénégal ne ñëpp am jàmm di ko ñaanal ñëpp di baalu tamit àq ci weeru koor gi may baalu àq ñëpp di wax tamit ndeysaan ñi nekk au niveau de national ak international surtout maa nag muur yi nekk bitim réew am ay kalkal tee leen fa muy wàllu koppar xaalis ñu kale foofu yàlla na yàlla suñu borom tamit waaw kàllate seen i mbir ba ñu mën a ñëwaat fii ci Sénégal fekk ñu si jàmm ak salaam waaw parce que loolu la yàlla moom kenn xamul fan la ko xamoon fan la da ngay àgg rek jubale foofu jël kii waaw mais yàlla suñu borom tamit defal mbir yi yëpp di wax tamit boo batee tamit fan si yeeg ñëpp ñu ngi ñuy woo naan Bëgg Ndongo lan moo xew sa jëmm si télé bi gën ñu ko gis man la nag Bëgg Ndongo international bi mu ngi nii parce que dañoo toll ci jamonoy pëccax xam nga jamonoy pëccax moom da nga naan tekk boo nee tekk rek tekk daal lay woon yoon te la chaîne télévision autrement moom tamit tout le temps tamit day génn wax lu am important luy comme na Ndongo Lo daan woyee rek Ndongo Lo woyam lépp message la buy jàngale chaîne bi tamit chaîne la boo xam si ndeysaan dama naan mooy guy gu daar gi xale yeeg mag yeeg ndaw yi ñëpp ci chaîne bi la ñuy jàngee ci la ñuy jàngee yeeg di nuyu gars yi ñëpp rawat na nag waa France mel na Mame Malick Camara ma nga France xam naa yaa may seetaan ak tamit waa Espagne ñoom Mohamed Fall ak tamit soxna na bokk waa Brésil ñoom ndeysaan Cheikh sama Cheikh ak ñëpp daal ak tamit ndeysaan waa Argentine ñoom Nancy Charlot ak comment dire frère Mbalamine ñëpp daal ñi nekk ci àdduna bi ñëpp maanaam daal planète Ndongo Lo bi ñëpp daal ñi ngay bëggee ñëpp maa leen di bëggee di leen baalu àq nag si weeru koor gi bu baax a baax di baal ñëpp àq bu baax a baax di wax tamit ndeysaan jàmm ak salaam rek gars yi am nañ jàmm bu baax a baax tuuti wax liggéey lu bëree bëri di wax tamit quand c'est important c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement comme ni ko tons Jili Mbay Fall di waxee borom fii ak fee ca kaw ñu ngi koy bëggee di bëggee tamit waa Nantes yi ñoom Baye Massamba Diop ñoom Max la Lion di Faramaren di bëggee ñoom Thier ñoom Petit ñëpp daal waaw kon daal gars yi caaw xam naa incha allah ba ci temps yi incha allah tamit ñu ñëw ak yéen dikkaat ak yéen ci yeneen i programme ci yeneen i gaam ci yeneen i mbir yu yeete ci yeneen i mbir yu jëmale nit ñi ci kaw ci kanam ñaanal ñëpp ñu am jàmm bu baax a baax jaajëf gars yi bonne suite des programmes